رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko. noo ngi ànd ak yéen ci darsu tollu ci fanweeri tomb yu ñuy waajale weeru koor, tey ñu war a jël juróomeelu tomb bi. ki bëgg a waajal weeru koor na yëg ne dafa war a jéem uxaawilu taxsiin axlaaqi. dama war a jéem defar sama jikko. dama war a jéem fexe balaa weeru koor gi ñëw mu fekk ma am jikko ju baax, jikko joo xam ne mooy jikko lislaam, mooy jikko jullit, mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññu xeet wi jull bi ci nekk nga war koo jikkowoo. ma fexe ba war a sori bi ibtiaadi an xuluqin sayya. ma fexe ba sori jikko yu ñaaw yi, jikko yi suufeel doomu aadama, jikko yi lay mànkeel. ma fexe ba góorgóorlu jikko yooyu nekk ci man, ma changé jikko yu ñaaw yi nga xam ne dañoo bañ ab jullit bu ko am. mbokk yi, bu fekkonte ne dama nekk ab caaxaankat, ab taaxuraankat, ñooñu ñu naan dañuy reetaanloo nit ñi ak a kafaka yu ñàkk fayda yooyu bari wax, ma fexe jikko yooyu ba mu deñ ci man. su fekkoon ne dama nekk koo xam ne damay wax safaan, ma fexe ba mu deñ ci man. su fekkoonte ne dama nekk koo xam ne kenn weguma ndax sama melokaan, wala kenn bëgguma ndax sama melokaan, wala ma fexe ba melokaan yooyu ak jikko yooyu safaan yooyu daal di deñ ci man. te loolu ku góorgóorlu rek daal di koy am. ba góorgóorlu ba jikko yooyu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa soññ doomu aadama yi, lu mel ne dëggu, iyaakum wa sidiq, am kersa, nekk ku jub, nekk kuy wax dëgg, ku am kersa foo ko fekk. waaye ma nekk koo xam ne damay jàppale waate di dimbali waate. nga xam ngeen ne weeru koor weeru ndimbal la, weeru jàppalante la, weeru def lu baax la. yooyu yëpp nag ci waxtu wi nu tollu laa ko war a waaj. rawatina sax nag mbokk yi, gis ngeen ne fan yi miskiin yi aajo woo nañ, jigéen ñi seen borom kër yi faatu aajo woo nañ, ñi feebar aajo woo nañ, ndongo daara yi aajo woo nañ. ñoo ñëpp tey jii war nañ taxaw pour jàppale leen. bu fekkoon ne dama nekk ku dul joxe, ma war a waajal sama bopp ci weer wi pour weeru koor ñee ma mën a joxe. rawatina nag ñu nekk ci weer wi nga xam ne ñëpp a soxla, ndax yëpp a gaare, yëpp a taxaw. ñu war ci tàmmal sunu bopp dimbali sunuy mbokk jullit,
dimbali jirim yi nga xam ne ñu ngi ci internat yi, dimbali daara yi, dimbali sëriñ daara yi, góorgóorlu ci loolu, tàmm joxe. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na anfiq yabnu aadama anfiqu alayka, yow doomu aadama del joxe, soo joxee rek ma jox la. mbokk yi ñu fexe bay di jokkook suñuy mbokk, di leen laajte, suñuy jegeñaale ak suñuy xameel. ñu fexe ba xam jirim yi nga xam ne ñoo ngi ci ay kër ñu leen di yar fan lañ nekk, suñu xamee fu ñu nekk ñu tegtal fa suñuy mbokk yi nga xam ne dañuy jàppale, ñu jàppale leen ci loolu. mbokk yi dimbali jirim doomu aadama da ci ami tiyaaba yu rëy rëy. ki fexe ba ñu dimbali ab jirim, kooku yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yarkatu jirim maa ngi moom ñooy dëkk ëllëg yowmal qiyaam comme sama baaraam bi, sunu ñaari baaraam yi. yonent bi wane ñaari baaraam yi. kii wane loolu tamit moom it li anna daalla alal xayri ka faa'ilihi, kii tegtal nit ñi di dimbali nit ñi ba nit ñi def lu baax, kooku tamit mu ngi mel ne ku def lu baax. kon su ko defee ñun ñëpp ñu ànd xam ne tey sunu juróomeelu tomb mooy nu fexe ba sunu jikko rafet balaa weeru koor ñëw. ñu fexe ba sori jikkoy ñaaw yi, jikkoy caaxaan yi, jikko yi nga xam ne du jikkoy jullit. ñu fexe ba nekk nit ñu am kersa, ñu fexe ba nekk nit ñu dëggu, ñu fexe ba nekk nit ñoo xam ne dañuy jàppalaate, dañuy dimbalaate, nit ñoo xam ne yitte jullit ñi day nekk seen yitte. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laysa minna man baata shab'an wa jaaruhu jaa'i, bokkul ci ñun ku fanaanoo dépasse suba sa dëkkandoo nekk sa wet xiif wala mar. yonent bi nee na képp ku dul yittewoo mbiri jullit ñi yow bokkoo ci jullit ñi. kon doomu ndey yi bokk na ci liy soppi sunu jikko balaa weeru koor, pour suñu yegg ci weeru koor jikko yi mën a baax, jikko yi mën a rafet, ñu tabe ci weeru Shaabaan bi. rawatana nag ñu nekk ci waxtu tartar. jàng ngeen ci suuratul balad borom bi tabaaraka wa taala di tagg gaa ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ak di jàppale ay nit ci waxtu tartar. ñun ñëpp jàng nañ ko ci suuratul balad. sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu di tagg gaa ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci waxtu woo xam ne waxtu wu metti la, waxtu woo xam ne waxtu jafe-jafe la, waxtu woo xam ne waxtu tar la, comme tey jii niñ ko xamee ci sunu dëkk bi. borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran: wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'aamun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. sunu borom subhanahu wa taala mu ne moom day du giñ, duma giñ man yàlla tabaraka wa taala ndax jaru ko ci ñi nga xam ne dañuy dindil nit ñi ay tartar. mu ne yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow lan moo la xamal loolu? tartar mooy lan? mooy nga goreel jaam, fakku raqaba, fekk jaam boo xamante ne dañ ko jëndoon moom ko, teg ko ay coono, nga libéré, wala nga joxe ñam ci bis bi nga xam ne bis bu tar la. aw it'aamun fi yawmin zi masqaba, koo koy jox mu ne yatiman za maqraba, nga jox ko yatim bu la jege. aw miskinan za matraba, wala nga jox ko miskin boo xam ne amul dara, taqul tus. kon yii ay mbir la yoo xam ne dina dimbali ab jullit ci jikkoom mën a changer, jikkoom mën a soppeeku, mu waaj ko ci waxtu wi nga xam ne Shaabaan la, nga xam ne tey daanaka ñoo ngi ci fukki fan yi ak benn, la ca des weeru koor ñëw bëreetul. kon mbokki jullit yi nu góorgóorlu sunu kemtalaayal kàttan changer jikko yi balaa weeru koor ñëw, nga xam ne weeru koor bu ñëwee
day yomb ci ñun rek ñu daal di adopté wu daal di dem ndax fekkoon na ñuy waaj di préparer di bàyyi benn par benn di jël benn par benn kon ñu góorgóorlu juróomeelu tomb tey jéem a xeex ak jikko yi defar ko jéem a dëggu jéem a am kersa jéem a jàppalante ak mbokk jullit yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñu nekk ay miskin nekk ay jirim nekk ay ndongo nekk ci daara yi nekk ci ay barab ñu ñaan yàlla tabaraka wa taala jalla jalaaluhu azza kamaaluhu mu nangul leen nga ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala borom kun fa yakun mu teggal ñi balaa bi musal ci sunu njaboot musal ci bépp jullit ñaan yàlla tabaraka wa taala mu aar nu sàmm ñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا